Maître Ngagne Demba Touré est terminé. Ça s'est passé dans des conditions très difficiles. Des conditions très inhabituelles, parce que nous, en peut-être quelques années, 20 ans, 21 ans d'exercice de notre profession, nous n'avons jamais vu une condition aussi difficile. C'est en raison peut-être de la personnalité du président, mais également du caractère unique et injuste des poursuites. Nous avons toujours dénoncé la judiciarisation du débat politique. Quand un homme politique parle, il est dans son monde, il est dans le contexte politique. Malheureusement, depuis quelques années, on a assisté à une judiciarisation du débat politique. Le fait est que même quand on arrête des gens de cet acabit, comme Maître Ngagne Demba Touré, on vous dit que ce ne sont pas des détenus politiques. Vous me permettez de répondre à Mme de Gardier-Sou, mon confrère Maître qui a déclaré que ce ne sont pas des détenus politiques. Les détenus politiques en procédure pénale sont les détenus qui le sont en vertu des articles 55 à 100 du code pénal et 255 du code pénal. Ce sont les infractions politiques. Ceux qui participent à des manifestations et à causer des dommages et des déclarations en rapport avec des activités politiques 255, article 80. Tous ceux qui sont arrêtés en vertu de ces infractions-là, comme la plupart de tous ces gens-là, sont donc des détenus politiques. Quand on est détenu politique, c'est qu'on est en vertu des articles que j'ai évoqués. Donc Ngagne Demba Touré est aujourd'hui devenu un détenu politique. Et il a ajouté à ce nombre impressionnant de détenus politiques l'acteur qu'il est principal du parti Pastef. Aujourd'hui également, c'est un jour macabre, un jour triste pour la justice, un jour triste pour les hommes de droit, parce que nous avons été poignardés dans le dos. La famille judiciaire est aujourd'hui aux abois. Elle est meurtrie. Parce qu'un membre essentiel de la famille judiciaire, parce que un greffier, a été placé sous mandat de dépôt par ce juge même qui l'a formé dans le cadre du justice de son fils. C'est pourquoi Ngagne Demba Touré a eu très mal après la décision de la France. Nous n'avions pas demandé à être au-delà ou au-dessous de la loi, ni en deçà de la loi. Nous voulions un traitement équilibré et à équidistance. On a vu une ordonnance dans laquelle un juge s'est permis d'insulter dans le cadre de son mandat, le traitant de lâche. Nous avons estimé que ce n'était pas admissible. Et nous avons estimé que ce n'était pas normal parce que le langage judiciaire a ses exigences. Ngagne Demba Touré mérite le respect. Je disais tout à l'heure que c'est un jour triste pour la justice. Aujourd'hui, le greffe est meurtri. Et le greffe est un pan essentiel de la justice. L'avocature, la magistrature ne sont pas plus importantes que le greffe. Aujourd'hui, c'est le bras de la justice qui a été coupé. C'est la main de la justice qui a été arrachée. C'est la plume de la justice qui a été brisée. Ngagne Demba Touré est aujourd'hui malheureusement en prison. Et c'est un événement qui est très triste. Et nous craignons qu'il y ait des événements qui vont effectivement marquer la fin de la justice pour marquer l'avènement de la justice. Et c'est le cas aujourd'hui. Mais il y a eu des injures et aussi des pleurs dans la salle. Oui, trop d'émotions. Trop d'émotions. Injures, pleurs. C'était très mouvementé, c'était très mouvementé. Je vous ai dit que le moins ancien d'entre nous qui a, le plus ancien d'entre nous qui a peut-être 40 ans de bas, je crois que c'est Maître Demba Touré, nous dit qu'il n'a jamais assisté. Il n'a jamais assisté à ce genre de débat. Parce que les femmes, il faut une chose. C'était normal parce qu'il y avait une injustice flagrante. Et moi, ce qui me gêne, ce qui nous choque de la décision, c'est que ça procède d'une cassure par rapport à ce mouvement-là qui est récent de pacification de l'espace politique. Pourquoi cette décision-là dans ce contexte où le président de la République a même annoncé la en disant qu'il allait pacifier l'espace politique et réconcilier les cœurs et réconcilier les familles. C'est incroyable. C'est incroyable. Comment peut-on placer quelqu'un sous mandat dans ce contexte-là? Et Ngagne Demba Touré est un élément essentiel du parti. Et nous sommes meurtris, nous sommes
nous estimons que cette décision est grave et que nous estimons également que cette décision est très mal. Les chefs d'occupation. Quelqu'un me demandait cela tout à l'heure, je ne connais même pas le nom exact de cette occupation, tellement c'est abondant. Et je vous fais la révélation que même Maître Ngagne Demba Touré est beaucoup plus chargé, a été beaucoup plus chargé par le juge du deuxième cabinet que Ousmane Sonko. Ousmane Sonko est beaucoup moins chargé que Maître Ngagne Demba Touré. Terrorisme, outrage à magistrat, violence, voie de fait, offense au chef de l'État, tout y quanti, des infractions. On parle des propos dirigés contre Antoine Diome, des infractions sans aucune unité de destin, aucune logique, mise sur la tête d'un jeune policier. Pour moi, c'est une honte. Pour moi, c'est très grave. Je pense qu'il faut qu'on revienne aux fondamentaux de la République. Il faut arrêter de judiciariser les débats politiques. Il faut qu'on revienne à la base. Nous sommes tous devenus presque fous dans ce contexte où le leader de cette nation a dit qu'il allait réconcilier les cœurs. Aujourd'hui, un couteau a été planté dans le dos de la justice et dans le dos des acteurs politiques. D'accord, mais est-ce avéré que le procureur n'a pas requis de mandat de dépôt? Il y a une question. bul ma yuuxu waaye merde xool ma merde les gens souffrent ici muy wax. salaamaaleykum. dem nañu si juge bi fi ñu doon dégloo Ngagne Demba Touré biñ ko dégloo ba ñu ñëwee wan nañu juge bi Ngagne Demba Touré moom juge bi si boppam amul compétence pour mettre ko sous mandat parce que code de procédure pénale article 663 bis dafa wax ni bu dee en matière de délit lañ la poursuivre moom juge bi amul sañ-sañ pour arrêter Ngagne Demba chambre d'accusation moo am sañ-sañ génneel ko loolu moom juge bi mu taxaw mu ni déet kooku dañ ko wax waaye su fekkee greffier bi si liggéeyam la yem loolu si liggéeyam la ko defee si nay appliqué article 663 te article 663 waxul loolu affaire crime la wax Ngagne Demba Touré da ngeen Bamba Cissé lu mu leen wax léegi charge yi nga teg teguñu ko Ousmane Sonko teguñu ko Bassirou Diomaye Faye mosuñu gis charge yu mel nii lépp loo xalaat lu nekk si code de procédure pénale pratiquement teg nañ ko waaw mais nag li si raw mooy su amee ay incident c'est parce que également comme ça dit juge bi moo matoon bu matoon du am incident mata dem moo tax parce que nit ki booy def sa liggéey da nga koy def si li ko droit tërale amoo def sa liggéey droit def sa liggéey parce que da nga am benn inculpé bu nekk foofu nga foog ne yow yaa gën nekk Sénégal ba ngay saaga fii kenn gënul kenn tey kenn gënul kenn bàyyi koo fi saaga mu delloo mais kenn moo saaga kenn. du ñu dugg si loolu mais dama leen wax yéen a wax loolu rek yéen a fi wax loolu ni am na ay incident moo wax leen incident yi foofu la yem mais pare nañu si incident yi réglé nañu incident yi bañ ko réglé itam ku nekk xam nga léegi sa bopp foo taxaw donc tey loolu mooy problème bi mooy Ngagne Demba Touré deful dara lu dul nekk partisan nekk si benn parti ñu gisul parti def na ay poste loolu lañ ko reproché problème mu politique nag si tribune politique nañ koy réglé si meeting nañ koy réglé ak si ay télé kii de télé mais kenn du ko réglé si justice amul benn moyen pour régler des problèmes politiques sama adversaire politique dama def lii tëj ko kooku boo ko defee da nga def li la neex rappelé nañ yooyu yëpp juge mais malheureusement malgré ça li ñuy gën a heurté ñun mooy juge bi 45 minutes avant muy jël décision am na benn journal bu publié ni juge bi jël na décision ba placé na Ngagne Demba Touré en détention donc journal boobu xam na ñoom lu ñu xamul xam na li nga xam ni ñoom tëral nañ ko avant c'est ça qui nous a fait mal et c'est ça qui a fait le plus mal aux greffiers qui sont là et à Ngagne Demba Touré avant même ñuy décider am na benn journal bu ko bind juge bi placé na Ngagne Demba Touré te moom moment boobu juge bi mi ngi doon motiver ordonnance am pour wax lii ak lii laa décidé donc décidé gul àggagul si décision lii ngeen soulevé lii laa si toll wax ngeen lii wax naa lii laa jàpp lii laa jàpp foofu la tolloon mooy xool sama portable benn journal bind ni juge bi placé na Ngagne Demba Touré parce que parquet moo ko déposé moo ko demandé ñun réquisition parquet bi ñu gis amul fu fenn parquet demandé ñu placé ko sous mandat amul fenn fu ko placé demandé donc juge aussi bu ñëwee bëgg appliquer article 169 ni c'est dûment motivé parquet sax ko demandé wul wax ma di ko motivé donc yooyu yëpp ay violation la ñun ñëpp taxaw nañu wax ko ni ko
justice il faut mu jël ay responsabilités tey parce que ñun dañuy wax greffier si ñu yoon wax moom mooy bunt bi mooy buntu juste mooy buntu booy duggee mooy bit booy génne loolu lay greffier ñun ñëpp nous sommes d'égale dignité muy avocat muy magistrat muy greffier te ñun ñoo bokk li ñuy passé ensemble ñu ko passé ak suñu famille greffier juge boobu nga gis am na greffier bu nekk si bureau bu ñëwee 8 heures ba peut-être 6 heures ñoom ñaar ñooy nekk te kooku bu demee si këram doolu du ko passé di jamono donc il faut qu'on se respecte respect boobu la greffier yi tey di exiger et ils ont parfaitement raison c'est-à-dire bu fekkee yoon dafa leen may àq ak yelleef dañ ko war a respecté fekkoon yoon dafa wax mën na ko placer kon tey greffier doy mais yoon moo wax chambre d'accusation am droit de place que bu dee crime la moom crime ay crime la visé wul ay délit ay crime la délit waaw moo tax ñu ni ko yow juge amoo sax droit di ko jàpp amoo droit tey di ko mettre sous mandat donc loolu lañ suley moom mu répondre mu ni non non greffier bi fekkee li mu def daf ko def dans le cadre de son travail immunité boobu am mais yoon waxul loolu yoon dafa di bu dee crime bu dee délit moom su liggéeyam lu mu def si liggéeyam kenn mën ko si poursuivre bu dee délit mais bu dee crime mooy acte terroriste yi ñuy wax crime mooy offense au chef de l'État yooyu yëpp ay crime la wax ay acte terroriste ak yooyu yëpp wax na ko donc loolu yëpp amul 663 bis du code de procédure pénale dafa leer naññ si côté boobu donc loolu nag moo ñu metti tey ba ñu taxaw fii ñun tamit wax war nañ ko suñu métti war nañ wax daas nañu wax nañu pour ñu am greffier yi aussi c' est tout à fait normal ñu agir de la sorte parce que mënuñu nekk ñoom di rey seen bopp si justice di def ay heures supplémentaires yi xam du leen ko fay lépp lu ñu leen teg ñu nangu ko ndax Sénégal avancé mais bu fekkee lii dafa am ñoom gisuñu seen bopp aussi dafa mel dañ leen beddi c' est tout à fait normal donc loolu mooy tey suñu taxawaay mooy taxawaay greffier maître Youssoufa Camara non li ñu dese mooy kon ne xeex bi moom duñu ko bàyyi greffier yi président de l'amicale Matar, je rappelle que les gens sont en train de souffrir. Nous remercions la presse et ses présents. Que ça soit la presse de la Nous remercions également les avocats qui ont pris la parole et qui m'ont précédé dans la mesure où ils sont exprimés sur le registre judiciaire et politique. Mais nous, amicales, nous allons nous exprimer sur le registre du corporatisme. Parce que Ngagne Demba appartient à la famille judiciaire d'une manière générale, mais particulièrement à la famille du greffe. Ce qui s'est passé aujourd'hui a été une grande déception pour plusieurs raisons. D'abord, la première raison que l'on peut évoquer comme étant une déception est que Ngagne Demba, en sa qualité de greffier et avec ce statut de greffier, devait bénéficier d'une représentation de garantie en justice. Ceci dit, rien ne peut expliquer son placement sous mandat de dépôt. Cette juridiction, à travers l'article 663 bis du Code de procédure pénale, devait bénéficier à Ngagne Demba. Le juge en a fait fi. L'autre raison est que ce juge a utilisé des termes de lâcheté dans son mandat d'arrêt international. Et cette lâcheté, nous la voyons à travers ses actes et ses paroles. Quand il s'exprime dans son mandat pour dire que Ngagne Demba a été étourdi par une autorité fictive, mais a été a fui lâchement pour s'exiler ailleurs, disons que la lâcheté est de son côté. Et cette lâcheté s'est encore exprimée dans l'acte qu'il a posé en ne voulant pas faire bénéficier à Ngagne Demba tous ses privilèges de juridiction. Et là, nous dénonçons ça. L'autre raison est qu'aujourd'hui, il vient de signer l'arrêt de division de la famille judiciaire. Et conséquemment à tout cela, les greffiers prendront toutes leurs responsabilités par rapport à cette unité de famille judiciaire qui a été tant décriée, mais aujourd'hui qui a été complètement déchirée par le juge du deuxième cabinet, M. Mamadou Seck. Ainsi dit, nous, greffiers du Sénégal, nous appelons solennellement tous nos collègues des deux syndicats, des deux entités syndicales, à poser tous les actes nécessaires pour la paralysie totale de la justice à travers
le territoire national. Un petit résumé. waaw man la maître Ibrahima Sarr président amical greffier du Sénégal li xew tey mooy Ngagne Demba Touré c'est un greffier am statut bi am qualité bi juge bi ñëw na placé ko sous mandat de dépôt loolu andi njaaxare ak kersa waaye aussi ak gàcce bu rëy ndaxte raison bu njëkk bi mooy ne Ngagne greffier la statut la le code de procédure pénale dafa prévoir ay privilèges de juridiction donc l'article 666 bis 663 bis du code de procédure pénale moo ko consacré. Deuxièmement le parquet ñu xam ne li fi xew requérir mandat de dépôt kon la moo tax juge bi mun ko place sous mandat de dépôt loolu mooy firndeel coxor gi nekk ci juge bi Mamadou Seck dafa soxor il faut ñu wax ko donc c'est pas la première fois yéen ñëpp xam ngeen presse bi xam nañu Mamadou Seck yu fi nekkee ñëpp xam nañu bu demee bay lancer un mandat d'arrêt international di si wax ay faits yu grave bay saaga nit ki daanaka loolu juge amul cër boobu dafa rey objectivement ci liggéeyam selon les faits et la loi qui a été établie loolu nag bu nekk sans conséquence bu njëkk bi mooy xool nañ tey war ma famille judiciaire waaye aussi tey famille judiciaire li ñu boole woon yëpp xotti nañ ko loolu nag dañuy jël suñuy motuwaay ñun greffier dañuy jël suñu motuwaay parce que boo nekkee ay nit nag bëgguñ laa gis da ngay xam sa bopp fii ku ne da nga war a xam sa bopp fonk sa bopp waaye aussi fonk sa morom gëm borom bi loolu nag moo tax ñuy lancer appel ñu amical des greffiers à tous les entités syndicales qui ont cette habilité nga xam ne ñoom lañ may cër ñu déclencher la paralysie totale fépp fu tribunal nekk Sénégal dootul dox ba bañ a libérer totalement Ngagne Demba mu dellu si suñu loxo incha allah merci. En tout cas, on va se concerter tout de suite avec les trois, avec les deux entités syndicales et la décision vous l'aurez incha allah. Merci. Voilà, donc au nom de l'Union nationale du travail. On continue, gars. On continue. Wow. Doucement, les gars. Ça va couler, gars. Je m'appelle Maître Abdoulaye Mbou. Je suis greffier et chargé de communication de l'Union nationale des travailleurs de la justice. Je pense qu'aujourd'hui c'est un jour triste pour le greffe, mais pour la justice en tant que la justice de façon générale. Aujourd'hui, un pilier important de la justice vient de s'effondrer. Parce que tout simplement, un juge téméraire a voulu en décider autrement. Je rappelle que le mandat de dépôt n'a pas été requis par monsieur le procureur dans son réquisitoire introductif. Donc si aujourd'hui, M. Ngagne Demba Touré est placé sous mandat de dépôt, c'est tout simplement au bon vouloir du juge Mamadou Seck. Et je pense que c'est un précédent dangereux dans le secteur public de la justice. Parce que nous, greffiers, nous avons toujours montré notre loyauté envers la justice de façon générale, mais en particulier aux juges et magistrats, puisque nous travaillons dans des conditions extrêmement difficiles. Nous supportons une charge de travail qui dépasse largement nos compétences. Mais nous le faisons par loyauté aux magistrats. Nous le faisons par loyauté à la nation sénégalaise qui nous a formés et pour qui nous travaillons. Nous le faisons aussi également par loyauté à la justice sénégalaise. Mais aujourd'hui, on s'est senti trahi et on est mal à notre chair profonde. Puisque Mamadou Seck, lorsque j'ai lu le mandat d'arrêt international qu'il a lancé à l'encontre de Maître Ngagne Demba Touré, on voit tout sauf du droit. Moi, j'ai fait 13 ans de service. J'ai passé 5 ans dans les cabinets d'institution, mais je n'ai jamais vu un mandat d'arrêt aussi hors sol que celui-ci, dans lequel il décrit des comportements qui ne relèvent rien de droit. Je vous en donne quelques exemples. Il juge que le militantisme de Maître Ngagne Demba Touré est débridé. Il juge la notoriété de Maître Ngagne Demba Touré comme fictive. Ça, c'est pas son rôle. Ce qu'on attend d'un juge, c'est de donner les éléments caractéristiques des infractions et de viser les articles qui les répriment. Mais aujourd'hui, on sait qu'il est investi d'un pouvoir. Nous, à partir de ce maintenant, on va lui répondre de la manière qui sied. Désormais,
moi en tant que membre du bureau exécutif national de l'Union nationale des travailleurs de la justice, nous sonnons l'alerte auprès des travailleurs de cesser toute activité jusqu'à nouvel ordre, de fermer à partir de maintenant leur bureau et aussi dans le futur prendre des dispositions qui vont dans le sens de rompre cette collaboration parce que trop c'est trop. waaw tey maa ngi tudd Maître Abdoulaye Mboup ma nekk greffier ba pare nekk chargé de communication de l'Union nationale des travailleurs de la justice. tey nag bis la boo xam ne bis bu ñuul la boo xam ne bu ndroog suñuy rob parce que tey benn pan important de la justice muy greffe parce que greffe trilogie la dafa am parquet dafa am justice trilogie la dafa am parquet dafa am siège dafa am le greffe kenn ku ci nekk di jouer un rôle important sans l'un des piliers mënuñu wax justice. tey nag benn pilier boobu noonu moom lañ toroxal li ñu ko toroxalee mooy dañu jël benn ci ay doomam boo xam ne deful dara li mu def moom mooy dafa def politique te politique la constitution moom moo ko autorisé ku mu mën ci doon ni mu ko autorisé les syndicalistes notamment en son article 8 ñu prévoir ne képp koo xam ne bëgg nga def politique mën nga ko def librement sans être inquiété. tey nag Mamadou Seck xam nga ban costume la sol jël passé outre même ses pouvoirs parce que quand même tey réquisitoire introduit am na infraction yu mu visé moom dafa passé outre ces infractions là li ñuy xaar ci mandat d'arrêt pour bu juge d'instruction man mi nga xam ne def naa 13 ans de carrière def naa 5 ans dans un cabinet d'instruction musu ba gis un mandat d'arrêt aussi désinformé que celui-ci mandat d'arrêt boo xam ne da ngay décréter nit naan waaw notoriété bi mu am c'est une notoriété fictive naan militantisme débridé loolu lu ci yoonam li ñuy xaar moom mooy que mu wax les infractions yi nga xam ne mën nañu ko toppee benn bu ci ne mu caractériser ko tey Kéba Mbaye bu jógoon dina rus tey les hauts magistrats yi nekk ci dëkk bi bu ñu xooloon mandat d'arrêt bii nii dinañu rus parce que du lii lañ ko jàngaloon seen centre de formation judiciaire du lii le peuple sénégalais di xaar ci moom parce que la justice est rendue au nom du peuple sénégalais tey Mamadou Seck a trahi le peuple sénégalais de par ses actes c'est une honte pour la justice ñun nag mbéjum kanam moo ko borom moo ko fajal boppam li am nii tey dafa ñu wan ne moom du suñu mbokk parce que ñun ku ñu xam kenn xamuñu ci coow le greffier bañ nañ ko moom mooy le seul acteur de la justice bi bokk ci procès koo xam ne dafay noppi coow bokk suñuy mbir boo gisee ñun ñu def loolu c'est parce que dañoo am benn genre loyauté envers la justice dañoo am benn loyauté envers le peuple sénégalais dañoo am loyauté envers l'état du Sénégal moo tax tey li ñu xam ci justice bu ñu ko waxoon tey dëkk bi toj mais duñu dégg ñu ci prononcé parce que nous sommes sous serment mais tey loolu lépp dafay dakk dinañu war ne ñii tey comme que ñu ay noonu la ñu jàppee ñun tamit dañu jël suñuy matukaay d'abord li ñuy jëkk a lancé moom mooy que à partir d'aujourd'hui képp koo xam ne yaa ngi ci greffe nag pour greffier kese dafa am interprète judiciaire dafa am chauffeur dafa am archiviste dafa am secrétaire administratif ñoom ñëpp dañu leen wax à partir d'aujourd'hui ñu tëj seen i bureau bu dee justice ñun bokkuñu ci tey ñun dañ ca xam dara bu ñu mënee rendre justice sans nous dañ ko def parce que ñun xam nañ ce que nous pesons tey bu ñu ci nekkul woon tey décision de justice du génn on se tue dans les bureaux mais ñii mérité wuñ ko tey jii on prend ces résolutions jusqu'à nouvel ordre que ne bépp liggéey dootu amati en tout cas en ce qui me concerne. maa ngi tudd Maître Abdoulaye Mboup di greffier nekk chargé de communication de l'Union nationale des travailleurs de la justice.